mais gis nga li ëpp solo ci aw nekkin ci bitim réew dara gënu ci ab yar ak i teggin wallaahi rawatina nag ci ñi nekkal mooy tubaab yi sëñ mi nañ taxaw foofu am solo la léeg-léeg da ngay gis ab jaaykat mais sëñ mi kuy jaay sañ ngaa waxaale wallaahi ba gisul li nga bëgg doo jënd sa xaalis la yaa ko moom da ngay tànn ba gis li nga bëgg jënd soo bëggul bàyyi mais parfois da nga gis ab tubaab sëñ bi ab Sénégalais da ko attendre wax ak moom jëndul sax da nga gis sax da koy saaga wala mu comporté woon woo xam ni moom rafetul loolu man kenn du ma ko nettali sama bët laa ci teg gis naa ko fii da jeex ci dëkk bi lu wér la nan ko bàyyi ku koy def bokk te yàlla tax waxuñu ko ngir rambaaj wala fii mi sol dara dañ koy wax ngir lay bëri ndax lépp ngi suñu biir parce que man mii toog fii di wax ak yow may diglu ñoo bokk yem ci lépp tey fi ma toog ëllëg yow ma nga fay toog lu wér la te kon li ñu tax a jóg parce que tey drapeau bi muy Sénégal gën jugee dëkk tubaab yi lu fi benn Sénégal def li mel Sénégal yëpp ko def acte bu fi feeñ rek ci benn Sénégal bu ko defee bu ko tubaab yi gëndoo dana Sénégalais yi su Bamba defee dara kenn du wax laay Bamba la déedéet Sénégalais bi la Sénégalais la ñuy wax kon léegi nañ rafetal suñ jukko ci suñu biir ñun d'abord ba pare nag jëmale ko ci suñu mbokk tubaab yi ñu fi nekk parce que ñoom it dañoo am àq ci ñun de lu wér ñoom it àq ju mag ma dañ ko am ci ñun lu wér te ñun ñi ëpp ñun xam nañu li ñuy jaay na ma yàlla jégal fu ko naaj fekk du ko fa bàyyi kon nag kii mën a xëy saa yow boo xëyee li nga yoroon démb moom nga yor tey moom nga yor suba mais sëñ bi kii nga xam ne bi si asaka mi nga ñëw di ci jël benn mbaa ñett nga mën ko yóbbu sa kër kooku da nga koy valoir da nga koy jox cër te mu caar ko waxtaan ak moom fexe ba jël li mu yor bu gëndul nga bu gëndul beneen yoon ni nga ko attendre dina tax ëllëg nga sawar a ñëw ci yow kon nañu rafetal suñu nekkin ci suñu diggante ak tubaab yi bu ci jógee nag ci suñu diggante ñun ci suñu benn ñëpp ay mbokk taalibe lañ ñëpp benn lañ amul tiijaan bi amul xaadir amul laayen bi ndax baat bi ñuy tari bu ñuy julli maa li ñuy wax noo ko bokk ñun ñëpp lu wér la kon nag sa nga am wasi la maa la ko wax waaye nag ñoo bokk lépp rawatina nag fii ñu nekk nañ yërëmante loolu mooy suñu lu am solo loolu mooy suñu doole lu am solo yërëmante lu am solo te yàlla tax yàlla xam ne mooy suñu doole bu ma amee man 4 mètres mbaa 3 mètres sëñ Saar mi amul fu mu lal wàññil foofu laa doon bëgg a ñëw sax wàññil sëñ bi surtout loolu sëñ bi du la wàññi dara wallaahi alxuraan xam nga tey yow wàññil 10 mètres kee wàññi 10 mètres kee wàññi moom mu dugg xam nga tey ko li ngeen di jaay rek xam nga tey Bamba boo waxee waaw yow mi ko dund ki ko dundul du mën a xam wallaahi dëgg la waaye yow mi nga xam ne si tamit da nga am idée boobu ak xol bi waaw xam nga xol mooy doomu aadama mooy nit xol kay mooy nit ku sab xol laabul doo mën a ragal ndax nag alxal bu taqwa wallaay ndeysaan ki la gën a ragal yàlla mooy ki la gën a sellu xol waaye tey jii nii dafay mel ne rek comme loolu nga wax dimbalante gi des na non loolu bëggante gi des na te yin war a delloo itamil nasaraan sii ñu nekk xam nga ab tubaab la rek wallaahi def nga musiba bu mag moonte tubaab bi tey li nga am moom moo la ko jox xanaa xamu ne lay Bamba tubaab bi xëy suba am na ci koo xam ne ñëw na marché ñëwut pour jënde dafay ñëw pour pasiyaar waaw ndax ñoom loolu mooy seen culture seen dund ci la bokk waaye ñëw na ci laay nga jox ko boy noonda waxtaan ak moom mais ouverture d'esprit bi nga am dana tax ba mu jënd tey ñaari set wala ñett wala ñett set pourtant bëgg ko yàlla xam na ko mais yow nag kon expérience boobu noonu moom nga war a am wallaay ndeysaan pour mën a leen a jege mais itamit def leen aussi ay nawle wallaahi waaye damay dellu si waat rek fi nga teg baaraam metti na nag waaw waaye faaw ñu laal waaye nañ ko dégloo nag faaw ñu laal ko te bañ ko dégloo xol dafa am solo muy ñun ñi nga xamee ne si dañoo nekk ci cage bi ci mbedd mi ndeysaan sama benn rak Abdul Karim ku baax ndeysaan ñoo dend daf ma wax ne ma grand ma ne ko waaw mu ne ma pourtant ku mu neexoon tey ab sénégalais lal nga xëy suba fam doon lal nga njëkku ñëw lal fa ndax mbedd mi du kër bàyyi kenn waaye cër la ñuy joxante boo nga xamee ne si tey fu ci waay nekk ñu xam ne ab lugaaram la dañ ko koy bàyyee wallaay ndeysaan kon yow mi yor ñaar ñett ñeent sa mbokk ñëw nga koy gis mu ñëw nga xañ ko ko pourtant metti woon na nag man si waaye ko su ma la waxee dëgg man ñaar logaar laa amoon man benn logaar laa amoon naka jekk waaye am su mbokkum taalibe boo xam da doon tukki ki ma ko naan la sax ak moom fi mu la soriwul bi muy dem jox ma logaar bi ma jël ko di lal foofu dafa lal ab diir boo gàtt ab tubaab boo xam ne daa tuub waaw yàlla saxal ci waaw dugg ci diine yi li may wax moom nit ñi xam ne ko ndax fi mu ndax nit ñi may waxal ñi espagne bi nekk nit ñi
ñi ko dund ak man ñi ngi seetaan. ñi ngi seetaan ndax gis naa leen ci commentaire yi. waaw mu ñëw déey ma ne ma waxtaan nag ma ci jàkkataa nga ne ma damaa soxla ndeysaan nga jox ma logaar bi. ma ne ko nga jox logaar bi ma parce que damaa yore ñaari xale te wax dëgg yàlla maa leen bëgg a dundal moo tax ma bëgg nga jox ma logaar bi. léegi bi ma waxee loolu nag ma ne ko baax na suba jàmm insha allahu taala soo ñëwee ma nga feelal. bi ma laajee ne ma dama bëgg nga jox ma logaar bi ndax damaa yor ñaar doomu maa ne war ñoo naa ma ca nagam. dafa ko ne bu làggale suba jàmm boo ñeelal. est-ce que. li wax nii war na ma ñetteel. xoolal ma loolu. boobu laa bëgg jëlal. xoolal ma loolu. yàlla seere na ko. xoolal loolu ndax booba man xam naa ni ginnaaw am na ci yite boo xam ne ko loolu mooy gën a nekk yiteem. muñ ko ngir yàlla. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen